génn. dem nañ waaw après dégg nga dem nañ. benn mi ngi woon sa gannaaw baa bi. benn mi ngi woon sa gannaaw baa bi. dem nañ. benn mi ngi woon sa gannaaw baa bi. waaw mais dem nañu. benn jinne bu jigéen mi ngi cappoon sa gannaaw. waaw mais dem nañu. dem nañ fii mu ne. lan ngay tàggatoo ak ban message ngay lancé. surtout nag ci sëriñ si naxe. waaw sëriñ si naxe moom. man am naa fi tudd seen tur. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax borom jinne yi la ñuy dem seetaani muy Serigne Dame Seck nekkul koo xam ne dañ koy présenté mais moom yaakaar naa Sénégal yëpp xam nañ ko ñu dem seetaani vidéo bi émission bi mu defoon ci Walfadjri sama gars yi ba leen fàtte di abonné di like vidéo bi ñu dem ñëwaat léegi. ñu ngi fay suñu lamp yi ana sëñ Dame ba li nga def na yow. non jaara ne côté waaw moom lu muy jaaree sama gannaaw ndànk rek sëñ Dame non sëñ Dame doog leen. yow toogal jinne ju la def sa garam bu bii jinne ju ko xool jox toogal rek sëñ Dame ban baal bu ci yow. sécurité toogal mbay seen yaa ngi bàyyi li nga wax damay jóg de. bàyyi ko waay bàyyi jàmm. lan la may def. ñëwet ñi da lay wax de baax na sëñ Dame waxal ak ñoom. sëñ Dame booleel bëti jinne waay booleel ko bëti kii nekk doo dégg yow. ñëw de mi ngi ñëw de jinne ju baax góor na la jug fi nga toog. jinne ju góor la sëñ Dame bàyyi li ngay sa def. gannaaw baa bi benn jinne ngi sa gannaaw baa bi. waaye du la laal doo dégg. waxoon naa ko sëñ Dame da ngay foo wala. nee na écran moo xaw a. ndànk jinne bëggul lamp yu leer nañu wàññi Dame. lamp yi. ndànk waaw. ndànk dañuy toogal waaw waaw ana ñoo toog acca waaw lii mooy lan yow tam sëñ Dame yow waxal ak ñoom. waaw sëñ Dame mënuñu xaaral. may ko mu wax ak ñoom. waaw acca yéen ñëpp acca fan. génn waa sànq da nga ñu ni woon tey di nga wax loo jinne yi. mais ñu ngi dem pousse leen léegi nag loolu la ñuy déglu. émission baa ngi xëcc. waaw ba tey ñuy xëcc jëm ci waa ci kanam ci nan nga leen di wax loo. ci kanam maanaam ñuy seetaan yow xaw a am tuuti dara ci yow. wala du génn dem nañ waaw après dégg nga dem nañ. benn mi ngi woon sa gannaaw baa bi. benn mi ngi woon sa gannaaw baa bi. dem nañ. benn mi ngi woon sa gannaaw baa bi. waaw mais dem nañu ni. benn jinne bu jigéen mi ngi cappoon sa gannaaw. waaw mais dem nañu. dem nañ fii mu ne. ah waaw d'accord baax na. yéen jinne yi ñëw alors que. du ngeen xaar sax. déedéet sëñ Dame boo jékki-jékkee naan leen randu leen baal ma may yóbbul jinne yi déet non daf ma demandé léegi day naan xaw ma dem nañ dama leen yéene kaas dem nañ. kon après nee nañ am waaw léegi sëñ Dame sànq nee woon nga tey. gars yi après dégg nga waaw léegi wax loo leen maanaam def benn loo xam ne day wane. waaw léegi bala maa ñëw ci cadre jinne daa am lu am solo loo xam ne bëgg naa koo leer. maa la ko indi waa am suukar ni pour ñu xamee ko noonu. maanaam ñu xam ne Serigne Dame li muy gis am na ci ñoo xam ne amuñu gis-gis booba la muy teg bët am na ñoo xam ne mënuñoo teg bët loola yàlla moo bind te yemalewul mooy suñ baaraam yi ay misaal la rek gis nga même jaaro yi nga seen nii ak yenn jaaroy falaa yi bokkul jaaro bii nii lii lan la weer mais kon lu tax yeneen sëriñ gis nga sekkere Souleymane laa def ci jaaro bi sekkere Souleymane sekkere bi mu yoroon sekkere bi mu yoroon bu wér ba daa am nag boo xam ne daa am boo xam ne waaw bu wér mais am na ci ñoom yow ku la gis nii koo romb ñun dañ nii cee gëstu bu wér a wér moom lañ def ci jaaro bi ak leen na ci sekkere yi xasida Cheikh Ahmad Bamba moom lañ defaale ci jaaro bi mooy waral jaaro yi soo ko takkee dina da lay jox bopp da lay jox bopp carrément dégg da ngay am pouvoir non dañ koy tasaat déglu da nga leen di jinne yi dañ lay jox dañ lay déggal yow nit ki takk jaaro bi da ngay am pouvoir foo mere loo jubloo def da ngay def loolu day mel ne da nga am xam-xam mais sëriñ yi def ay béjjën ak ay xaj day mel ne yow da ngaa gëstu ci xam foo mere dañ lay may nga jaar ñu yor ay béjjën ak di garaaw ak ay mokk yu xonq ay lekket ak ay takk yu xeeñ ak takk yu lang ak waaw l'islam daa bëgg lool sax l'islam bëgg ko sax dëgg waay waaye dëgg waay. dëgg dëgg rek bëggul koy xajam na ko sax bëgg yooyu l'islam dafa bëgg ko set dëgg la waay. Sylvie sa set solu set foo woo yàlla mu wuyu la ci jaamu yàlla la bokk li la l'islam wax de ci jaamu yàlla kon mboolem koo xam ne da ngay def yooyu di def ay yu salte yooyu man buñ ma booleeg yow plateau ma sukk loola raam lool laa ko wax nag émission ataay laa ko wax kun ci jaay ban toog ma sukk loola nga sukk ba nga xam ne li nga yor du dara munoo koo jonkan loo ba nga xam ne li nga yor du dara mën naa laa yebal sax wanag nga dem wanag nga ne mu jeex fa leer waaw kon loolu doo xam-xam d'accord kon loolu doo xam-xam xam nga laaj ma lay xam-xam waaw Sylvie c'est set am naa xarit boo xam ni daa dofe na ma baal sama xarit la mi ngi Amérique waaw ab sëriñ yi nekk ci internet bi fii ñoo ko dóor laaj nañ ko 700 000 pour soppi ko non 7 millions pour soppi ko 14 millions ba non ma nga fa sama xarit la ba léegi ni ma dul amatul paas mu ngi du mën a ñëw
joxe woon na ko joxe woon na ko. bañ a joxe. du mën a ñëw diggal liggéey 100 millions. wallaahi kon léegi waaw kon léegi loolu mooy kon léegi mooy li ma waxoon léegi ne Serigne su bëri kon léegi mooy li ma waxoon léegi ne Serigne su bëri ñu ngi ci internet bi téeméeri nit yi kon ñeent yi moo ci wax dëgg yow kon léegi loolu liggéey 7 millions yi. kon léegi loolu waaw d'accord kon léegi loolu daam léegi nag kon ni ko defee noonu waaw noonu la yeneen Serigne di defee noonu yow loo xamut ak keneen ak keneen loo xamut d'accord moom laa xam sëñ daam am na ñoo xam ne Sëñ Daam sëriñ Wan li leen sëriñ Wan moo waral bu sëñ daam génnee ñu ne sëñ daam ak ñoom ay d'accord jaar la d'accord léegi sëñ sëñ daam daam tooñu la bi ngeen nekkee ci presse ba léegi gisagoo kenn ku génn sëñ daam moo lekk 100 millions non loolu dama ko seetlu Moustapha neel fii loolu dama ko waaw ay yàlla rek a tax ñuy wax na sëñ daam yëpp di waaw d'accord defe naa ni na askan yëpp defe naa ni wax nañu à peu près leeral nañu aussi à peu près sénégalais yi yeete nga ci lan mooy jinne ak nu muy feeñoo ak nu muy mel ak nu dugg nu muy mel léegi nag sama technicien mi ngi may wax ni waxtu wi jot na lan ngay tàggatoo ak ban message ngay lancé surtout nag ci sëriñ si naxe waaw sëriñ si naxe moom man am naa fi tudd seen tur non garaaw waaye dañ la ko ñaan dañ la ko ñaan rek bàyyil noonu am na ñoo xam ne li ñu def dañ la ko jaaduwut ndax doo nax sa mag doo nax sa baay doo nax sa rak ay magi jàmbal ay rakki jàmbal rek ngay doom rek ngay nax foo ko teg da ko fenn de foo ko teg moo tax sëriñ si bëri bëri bu ngeen seetloo seen bës dama ne ko karak maanaam bës yi waaye wax nga dëgg am na suñu su fay kenn xamul leen fay ba ma yéen a ngi siif maa ngi leen xool sëriñ si man ak ñoom mboolem sëriñ si doon ñëw fii wal fu di fay sax dafa wàññiku léegi waaw dama dugg fatu xal wa fay leen seeni lamp waaw ma ba nga xam ne xale yi ba nga xam ne ay toj penc la ñu wax xale yi di leen waar ak yooyu yaa leen man maa fay seen mbir boole na xale yi ñu waar leen yàq leen bu bëree ñu wax ay toj penc loolu mooy wax fi mu ne sëriñ daanaka mën naa wax ne sëriñ yi internet bi ñu ci bëri jërëtul laara dëgg la ndax la ne wax nañ ay wax toj penc yoo xam ne sénégalais dem nañ ba weeru nañ loolee lépp nag sabab ba sëriñ daama téye kurus waaw très bien ndax man kuy nax askan wi dama lay defal lu bon man dama ci nangu de sëñ daam réewul man nitu yërmande la kuy nax askan wi moom du maa ngi sa kaw sëñ daam te ku jug pour tere askan wi tamit di wàcc bees tamit ba tey maagee wala sëñ daam ayca tàggatoo moom koy jubal gëstu ju lu seel tàggatoo ayca kon sëriñ daam ku bëgg a jariñ ci moom wax naa ko léegi numéro yi wax naa ko léegi salaam gars maa leen ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager yéen a ma gën a xam tey Serigne Dame Seck lañ leen digoon tey gëj naa def vidéo ci Serigne Dame trop sax moom nag dafa nekk benn Serigne boo xam ne man dafa ma neex quoi billaay wala xaw ma nag lan moo tax Serigne Dame neex mais Serigne Dame daf ma neex dama koy seetaan di kontaan quoi di reetaan di kontaan di bëgg non man mosuma gis lii quoi mosuma gis koo xam ne dafay yónnee jinne dafay saaga ay jinne day def émission sax jinne yi di lakk caméra yi di fay lamp yi di dugg si ci biir émission yi gars yi di daw man mosuma gis sëriñ boo xam ne day def loolu quoi sama gars yi benn affaire laa leen di laaj quoi ndax yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan Serigne Dame moom yaakaar naa ñu koy seetaan bëri nañ quoi ñeneen ñi comédien lañ ko jàppee ñeneen ñi gëm nañ ko ñeneen ñi gëmuñu ko mais damay laajte ndax yéen gëm ngeen Serigne Dame bii quoi gëm ngeen nu muy def nii ci émission yi ndax gëm ngeen ko gëm ngeen ni Serigne Dame nu muy def ak jinne ci lim wax dëgg la quoi man loolu laa leen di laaj nii moom am na lu ma gëm moom am na lu ma jàpp mais dama ko wax dëgg fa xaw ma dëgg la xaw ma dëgg xaw ma gëm naa ko xaw ma gëwuma ko mais daal man am na loo xam ne daal man jàpp naa ko quoi mais man dama ko wax quoi dama ko wax xaw ma nag yéen nag bu leen neexee gëm bu leen neexee weddi man moom def naa ci benn moom mais dama ko wax fii moom wax dëgg fa non man dama mosul gis lii sama àdduna man dama mosul gis lii tey ci nag Serigne Dame nee na internet bi dafa bëri ay sëriñ yoo xam ne dañuy naxaate quoi comme waa ji li mu wax noonu li mu expliqué noonu ci sëriñ bi nga xam ne dafa woon benn xaritam ne ko danga may jox 7 millions ma soppi la ko xaw ma 14 millions xaw ma ñaata millions mu nax ko léegi xaalisam affaire yooyu noonu Serigne Dame ne am na sëriñ yoo xam ne comme noonu lañ mel bëri nañ ci internet bi quoi sëriñ yoo xam ne ay naxekat lañ affaire yooyu noonu Serigne Dame nee na daal sëriñ yu tappalekat yépp lay fay seen bës quoi nee na sëriñ yu bëri déggatoo leen moom moo fatu fay leen quoi déggatoo leen ndax nee na moom du na ko benn sëriñ boo xam ne danga fiy nekk di naxaate quoi Serigne Dame loolu la wax nee na ak ñiy waaj a ñëw ak ñi fi nekk ñëpp képp koo xam ne nag da nga jóg pour nax askan wi
te lay fay kamaj kenn dootu la déggati nee na tamit sëriñ ñi nga xam ne ñoo fi nekk di takk béjjën di takk ay affaire yu rose di bandi bandilu buñ bokkee moom plateau da leen di sukkuloo da leen di ramloo quoi sëriñ Dame loolu la wax man nag damay insister quoi ci gaay liñ doon wax sëriñ Dame nee nañ sëriñ Dame mu wax ci sëriñ yi nga xam ne dañuy naxaate quoi surtout loolu nag sëriñ yi nga xam ne dañuy toog rek ci internet bi di naxaate di wax loo xam ne amul man surtout damay dégg sëriñ Dame di leen dal quoi di leen xas di xas sëriñ yi nga xam ne xamuñu dara dañuy nekk ci internet bi rek di nappaate naan sama jinn yeeg sama lii ak sama lee damay dégg sëriñ Dame di leen xas man nag émission sëriñ Dame yu bëri yi may seetaan yenn saay xam nga gars yi yenn saay duñ gëm sëriñ Dame quoi mais dañuy rus a jaay ci digg bi naan ko sëriñ yi nga xam ne ñooy naxaate nan ngay def ak ñoom sëriñ Dame ne ñooñu da leen di fay quoi kenn dootu leen déggati benn affaire daf ma jaaxal quoi benn affaire daf ma jaaxal xaw ma gars yi dañu ragal sëriñ Dame xaw ma dañ ko rus xaw ma dañuy neexal seen émission quoi ba duñ ko wax dëgg mais man mii daa mel si laa bokk sax ndax maa ngi nii di wax ci sëriñ Dame mais ba may wax ba léegi waxuma dëgg bi may wax ba léegi nii nag daa la wax de ci sëriñ Dame waxuma dëgg quoi ndax xam naa lu jaadu ak lu jaadu waaw xam naa ko bu baax a baax xam naa nag soo leen may déglu da ngeen comprendre fi may waxee du ma wax dëgg du ma jaar si digg bi pourtant mënoon naa jaar si digg bi de wax li nga xam ne moom laa xalaat bu loolu laa jàpp ne mooy dëgg mais du ma ko def du ma ko def te yéen ñi may seetaan tamit xam ngeen dëgg fi mu féete xam ngeen ne sëriñ Dame ci lim ne xam ngeen ko bu nekkee ñu jub ci wax dëgg xam ngeen ko bu nekkee ci jubadi ci ay tappale xam ngeen ko kon du may nekk nii di leen leeral affaire yu demee bu nekk xam na lu yéenu maanaam noonu la fa demee sëriñ Dame a ngi noonu daal sama gars yi dee leen ko di seetaan boo leen xawee am stress dee leen ko seetaan mu wàccee leen seen stress xam naa da ngeen ree ba sonn noonu la fa demee bëgg naa leen gars yi vidéo boobu lañ koy dagg ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf abonné leen di like di partage vidéo bi